محمد الكردي بوي كونسلتي في الله يبعث في جبهم كلاكو بندل الإجازة طريقة الخلوة بها خمني سلسلة ما لا بايكو سبحانه تبارك وتعالى يرسلنا جرير يرسلنا جل محمد يرسلنا علي بن أبي طالب بسر محمد الكردي بندل إجازة كلا شهد سوى جسمه صلى الله عليه وسلم وهذا سيد الحاج رضي الله عنه وكما تقول أمني وبعد ما قدمه الكردي قال النبي صلى الله عليه وسلم وقال لا منة للمخلوق عليك من مشايخ الطريق واترك به جميع ما عاصى حتى تفوز كل ما وعدته من غير خلوة ولا اعتزال سبحان ربي دائم الكمال انا وربك وانت والذي وشرك امر بكل مسند. سيدنا ابو بكر رضي الله تعالى عنه واخشى لقد ترك الكمال لما بدا له ورب وجد كامل وهو تابعه لقد ترك بين موشى الكمال ويمن كلا الفري لما بدا حمل له انيلكو ورب عجير وجد تيمام كامل المداجمة وهو تمام كتاب نجد ولا لنا خير وهو لما يدي الليل جاب جماعه صلى الله عليه وسلم مجرد من صاد بدها مسوج النبي في يوم الاجل غوريني يوم الفوق دم نبع مليون ديغنت مامم digganteem ak maamam dem na ba am rapport direct digganteem ak sallallahu alayhi wa sallam boo xam ni dafa am ndaw lu dox seen diggante mu di Seydi Mouhamed Ibn Arabi ad-Damrawi kooku moo nekkoon liaison diggante sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh moo daan jaar seen diggante wax nañu ni fi mu faatoo ci Aynu Maadi Seydi El Hadji Ali Harazim Barwada moo ko remplacé ci boobu place Seydi Mouhamed Ibn Arabi ad-Damrawi nag nee na du xalwa Cheikh yëpp la fekkee waaye am na lenn di xalwa mi fekk yoo xam ne gis na Cheikh nag ci xaalu zikar boobu ji rawaxaan yi war ko wet ku nekk naan ko waxal loo soxla waxal loo soxla waxal loo soxla mu da leen dàq naan leen jóg leen sama diggante yàlla jóg leen sama diggante yàlla jóg leen sama diggante yàlla boobu àlla doo taxu ko jóg booba li ko tax a jóg mooy teg bëtam ci maama sallallahu alayhi wa sallam mu jox ko lu mu sooy bindee bi boobu gisee maama sallallahu alayhi wa sallam dootu soit karate xale nekk di teg ci loxoom boobu la Seydi Hadj Malick radiyallahu taala anhu tes ci àdduna bi yëpp def ko jàkkaa gi juma foo dem fekk julli juróom soo soo ngoon waa nga dal loolu àlla na mënu ko jënd moo tax Seydi Abubakar radiyallahu taala anhu dama daan tooñee góor gi Samba Jënd Baara moo jur kurdi yu gay ak bikri yu dafa nga daan tooñee di ko wax naan ko bi ngay tuddee sa doom yi Muhammadul Kurdi yu ak Muhammadul Bikri yu da nga defee noonu ci tariqa bi la ñu bokk ma ne ko waaye nag ñoo yeegu kay Cheikh jëm ci yàlla de saa jóge Seydi Muhammadul Kurdi yu fi mu jaar ak Cheikh Seydi Muhammadul Bikri yu du ñu wax ni moom itam ci wàllu boppam ci digganteem ak Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu du ñu wax ni Cheikh du ko dikkal ci wàllu yàlla ci ñeenti anam la dikkee ci moom bii ma nga jóge ci jaxaay bu la jóge ñëw ci moom bii ci digganteem ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la jaar bii ci digganteem ak xulafaa al-arba'a la jaar bii ci digganteem nit yàlla yi la jaar daal di wax ne Seydi Mouhamadul Bikri yu moom itam moo ñaan ci wàllu borom tabaraka wa taala ni yàlla ko yàlla wan salaatu boo xam ne mboolem secret salaatu yëpp ñu ngi ci biiram jubli ci wàllu borom tabaraka wa taala di ko ñaan di ko sunu borom di wan salaatu bi faatu fatiha la ko wan ci encadrement leer bu mel ni ki téere ci kaw asamaan si la ko ne mu gis ko bëtu boppam jàng ko ba mu jeex deme ni fal jëfandikoo moo des sallallahu alayhi wa sallam ne ko pangel nangu ba Cheikh ñëw mu jox ko ko kooku jaxaay wu la jóge bi ci des ci diggante ak sallallahu alayhi wa sallam la jaar daal di ñu wax ni jawatul kamal salaatul xaybiyati yaqut al xaqaayiqi ci xadara ba la jóge directement jaar ci loxo sallallahu alayhi wa sallam mu jox ko Cheikh ba demee ci mañ waxul awraat bi ñoom ñett ñoo dend bi ci des ci diggante moo xulafaa al-arba'a la jaar Seydina Abubakar Sadiq Seydina Umar Seydina Usmaan Seydina Ali bi ci des ci diggante mu nit yàlla yi la jaar bi ci jaar ci diggante mu nit yàlla yi daw ko segg ba mu set bëj mu seet la mu ci war jëfandikoo la ci des mu def ko de côté loolu moo tax Seydi Abubakar radiyallahu taala ni Cheikh tudaawiluhu al-asraaru tanmu fuyuuduhu huwa al-barzakhu al-maktuum wa xatmu li jumlati moo tax góor ga àgg ci makaama xatmi ak kalmi te gaañu àgguñu ci تزايده الأسرار تنمو فيوضه هو البرزخ المكتوب ختم بجملته مقام ختمية الكلمية لولا لا شيء عبيه تقاني عقويتي لجل جبل الله تبارك وتعالى جل غيب دريكتما بيجي لسيقتهم صلى الله عليه وسلم بيجي لسيقتهم خلاه الأربعة دي بيجي لسيقتهم نسيب لولا تما بيجي مقام ختمية الكلمية تقاني عقويتي لولا كان سيدي أبو بكر رضي الله عنه وشانه فواصف الأقطاب بعد وصائد ويضلهم وبالفيض كل ناسه لا نقول بيب Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu ta'ala anhu moo digale seen diggante yàlla ak sallallahu alayhi wa sallam li nga xam ne sallallahu alayhi wa sallam loolu la digalee digganteem ak yàlla
léegi diggante suñu borom ak nit yàlla yi ñaar dox na fi yonent bi dox na fi Cheikh dox na fi Cheikh moom digganteem ak yàlla yonent bi rek a fi dox kenn doxu fi ku du yonent bi léeg-léeg lépp lu jógee ci suñu borom tabaraka wa taala ci yonent bi lay jaar mu jox ko Cheikh mu jox ko nit yàlla yi lépp lu jógee ci nit yàlla yi ci Cheikh lay jaar mu jox ko yonent bi mu jox ko yàlla góor gi nee na mboolem nit yàlla yi li xew ci seen diggante ak suñu borom ak sallallahu alayhi wa sallam nee na Cheikh Seydi Ahmed Tidiane dina ko xam moom li xew ci diggante ma yàlla ak yonent bi bir nit yàlla mën na ko xam nee na looloo tax tuddee ko xutbul maktum loolu mooy maqaama katmiya maqaama xatmiya bi góor gi nee na Muhammadul Busayri dafay tagg sallallahu alayhi wa sallam ba mu yàgg mu ne fa mablagul ilmi fihi annahu basharun mënatul dem sallallahu alayhi wa sallam moo ko gàggant moo ko ne wa annahu xayru xalqillahi kullihimi Sidi Abubakar radiyallahu taala moom it mu tagg Cheikh ba mu yàgg mu ni ko fa wal xaqu xaqa mubligan xaqa qadrihi fihi basharun la xayru wal faydu ma yaw wax yi ni roona waaye séparé na ko ci biir li leen séparé mooy maqaama nubuwwati ak maqaama wilaayati maqaama nubuwwati sallallahu alayhi wa sallam moo ko jagoo maqaama wilaayati Cheikh ko jagoo al Muhyiddin Seydi Mouhamadul Maxtaar Kunti moo bind ci Dorodu Taaj wa Ijaadatul lil Muhtaaj mu ne boobu dara du ko xëccoo ki nga ràngoo ci ëllëg ci aaxiru zaman ci muy jamono la ñëw Cheikh Seydi Ahmed Tidiane moo ko ràngoo moo xëccoo du ko ci fekk loolu tax góor yi nag ni Cheikh huwa xaatimul awliyaa yi kama xataba jadduhu sallallahu alayhi wa sallam xaatimul anbiyaa yi moom mottali wali yi li nga xam ne maam sallallahu alayhi wa sallam noonu la mottali yonent yi góor gi ne ko nag laqad xassahu arrahmanu xatma widayatin fa daaka yuraadun bil xitaabi muqaani'u ala wa ala al aqtaabi zurwatu badihi qad istasamu xaqan idil xukmu waafo bi nga xam ne boobu fa nekk ci kaw gaa yëpp nekk ci suufam góor gi ne ala kawe ne moom Cheikh wa ala al aqtaabi nekk ni ci kaw xutbu yëpp zurwatu badihi yolla sonu tedd ngaam qad istasamu jébbale nañu xaqan ci dëgg-dëgg yéen ngi ne al xukmu atte ba waa doon aji tëdd foofu yàlla tëdd ci ne nekk ci kaw gaa yi ñëpp nekk ci suufam loolu moo tax nag li tax tariqa bi kenn mënu leen nax Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Sy radiyallahu taala anhu wàllu yàlla ni mu ko tërale moo tax daa nee na képp koo xam ni yaa ngi fa wuti sa borom tabaraka wa taala nee na fi nga commencé maqaama bi ngay jëkk a tabbi mooy maqaama arifina billahi maqaama arifina billahi ci ngay jëkk a tabbi Cheikh nee na sa diggante ak foofu nangam fii kiiraay moo fa dox moom am na lu mu ci wax am na lu Sidi Abdul Qadir Jilaani wax waaye nee na li ko maam sallallahu alayhi wa sallam ci sax ba noonu la toll moo gën a wér nee na soo agsee ci maqaam arifina billahi ay kiiraay ngay bëtt ba agsi boobu boo fa jógee nga bëtti kiiraay yaa ngi yem ci maqaama wilaaya boo fa jógee nga bëtti kiiraay yaa ngi yem ci garaatu xutbu boo fa jógee nga bëtti kiiraay yaa ngi yem ci garaatu xutbul aqtaab garaatu xutbul aqtaab moom la Cheikh wax ni laysa inda al aadami ya'isatu min ad-dunubi ba'da an-nabiyyiina wal mursaliin illa lil qutbi wahdahu fa innahu ma'suumun ka'isati an-nabiyyiina wal mursaliin dallati wax ni falladi ya'tasimu bihi al-qutbu huwa sirru al-Qur'aan fa inna man halla bi zaatihi sirru al-Qur'aan laa yaqdiru saahibuhu an yalum bil ma'si tarfata 'aynin nee na la nga xam ne ci la xutbu di ñëwee mooy secret alquran nee na képp koo xam ne yàlla wàcce na secret alquran te jëm doo àtte ñu ne la yedd ci def bakkaaru doy sama doy ni nee na bëtam ci yàlla la koy teg di ca teggiku xadama ala siraati wa sunna ci la koy teg di ca teggiku boo jàllee garaatu xutbul aqtaab yaa ngi jëm ci maqaama xawdu soo jàllee maqaama xawdu yaa ngi jëm ci maqaama fatihul kunuz soo jàllee maqaama fatihul kunuz yaa ngi jëm ci maqaama fadlul jaami' ñoom ñu ko remplacé yëpp maqaama fadlul jaami' la ñuy yem Cheikh moom jàll ba ci maqaama xatmi ak katmi mu sa fekk ci maqaama lu wati mu dellu gannaaw ne sallallahu alayhi wa sallam moo ko jagoo loolu moo tax nag Seydi Abubakar radiyallahu taala anhu moo def benn taayi ci Cheikh ni ñaari maqaama yooyu bu ñu ko jox kenn dugg ci ko dul Cheikh Seydi Ahmed Tidiane Sy radiyallahu anhu ñoom ñu ko remplacé yëpp ci maqaama fadlul jaami' la ñuy yem waaye maqaama xatmiya ak katmiya kenn àggu ci mu def nag taayi ba ci Cheikh pour xam le loolu moo tax moo ca taayi ba ni fa hal bada barqu fakhrin min saniyati am law barqin bada bayna saniyati am suraya bi junhirun min qad kushifat am zawahiru fi akmam al-awdati ya tiba raihati al-arja'i tushuruni طول الليالي عن اللالات اللالات آهم بوجنا عن الدعاء تحملني فبور هبواتي اللاتي للقلب داء دمي لا طبيب له نار الجطرع والعيات صار الفؤاد أصيرا لا بناء له بل إنه كلقيت في المفازات كم ليلة بالدها أرعى النجوم إلى غيب الغياهب من صعب الصبيحات لا غرو أو وجدل فالهواف معتزلا يصغي بليل حمامات سيئات تبجوني الشيخ أغري إلهي بعبد زاده قدر عن زور غوث النهايات تفتح كل ولي الله حائلهم بفيض سرهم كنز الولايات والقطب والبرزخ المكتوم تاجهم والختم للكل آيات بآيات
والقدس هو البرزخ المكتوم تاجهم والختم للكل آيات بآياته وهو شريف حليم علم العلماء لقد تبنى به خير البريات أبو العباس الذي حاز الوراثة بل حاز المزايا بخطوات وحظوات رضي الله تعالى عنه وارضاه عن نبيه آمين. وتامني يا كارناني كن فوريزي وكفر جخ غرادي دا بسيور بلوتون با تك اي غراتام ها yaakaar naa ni itam nekk yonent bi yombul de ku agsi ba fii te ñëw wane maa yonent bi kon nekk yonent bi yombul ah loolu moo waral tax ba tey ci wàllu tariqa bi ñu wax ni Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu taala anhu bi muy dund dafa wax ni waxtu moo faatoo na Seydi Mouhamadul Ghali jullee ba Cheikh di faatu وفي سيدي محمد الغالي متوكي سيدي محمد ابن ابراهيم الدكالي موي كي جيك جولي شاجو دنج كو سي باميلا وا كرام جيغا عيد ما دون دك نو فين يو كات شيخ رحمت ياري بako ko yobbu wa fa dal ci yom dal ci sen kaw leen ngeen ko fi bay goor gi du mëna jog fi ñu du ko xëccio di ko xëccio ba ñu d'accord ci delo ba ci la seydi Muhammad al-Ghali ni jallaj billahi shaaji fa ko leen ci bamela c'est ko déjà ci bamela lolu mo waral tax nak Seydi Ahmed Sukayri ci Kashful Hijab mboolem ngënk yi ànd ak si yëpp tudd na ci loo xam ne tamit ñett téeméeri ngënk maam ëpp ko mboolem ñooñu ku ci nekk nga la Cheikh may war si indi na ko ne wala defaree ijaasa indi na ko la la yàlla defal ci karaama ci barke Cheikh indi na ko xasaay yi nga def ci Cheikh def ko ci zaaya bi def ko ci raw bu mi yëpp indi na ko waaye amu ci kenn koo xam ne sa tur nekk nañ séddale bi ku Seydi Mouhamadou Ghali ndigal la tax moo tax nag te yàlla dogalee mu dajal seen xaajul fuuti ci xaramayi sharifayni te mooy Makka ak Medina ci biir qasida boobu rek turoom ak turu papaam la ci way al Cheikh Alhaji Omar ibnu Saïd xaraf bu nekk mu def ca bayt ba noppi itam nettali na jaye ba Cheikh Alhaji Omar Fuuti yi dajeeg Seydi Mouhamadou Ghali ci xaramayni sharifayni ba noppi itam nag ci xaraf yi mu indi ci turam ak turu papaam al Cheikh Alhaji Omar ibnu Saïd daf ci am ñaari xaraf yoo xam ne du ñu sadd الشيخ جي دافا صد الحاجي جي دافا صد حرف نك سو صد دينو كو دير مو ريبريزونتي ñaari حرف وخنا ci قصيده بني أعاني بشوق لم أزل فيه فانيا تحيرت من لقيا الذي كان هاديا له العفو في أمر الإله جنوده لنسمع لله لم انققاليا ترى نفسه يبغي رضا الحق ربنا ويرقى مقاما فات مرماه عاليا شهير لدى السودان والبيض كلهم يساوي به دان ومن كان قاصيا يعاورها الأقطار فوتا وضنبرا يداوي بداعي الشرك لله داعيا فلا داره من وصفه كان يرصدا فلم تر فيما خصه الله دانيا أبو الدين والتقوى أخو الصدق والهدى ولم يرضى ما ليس العلي عنه راضيا لقد شهد والله كل شهادة معارك فعل النون ما زال باقيا حما ملة الإسلام بالسيف من الهدى وأسلاف أبطال من الأمر واليا أبان لدى البلدان من لدى أبا عمر المعلوم من كان آليا على الدين لما حل ضيفا مغربا ألا عمر يقى ولم يك واليا مناف على سطح التقى وهو منظر بعين الرضا لا من أتاه معاليا رفيع لدى الأعداء رغم أنوبهم بطوع وكرم من صلاح تفانيا بنى الكل في الأبطال بيت مجالة إذا الدين في أرض البنابل خاليا نفوا أن أرادوا الكفر كفرا غريبة كما زال دين في الأماكن زاهية سقوا ماء إيمان أمان سعادة تبدل من ماء الشقاوة كافيا أسوف عن الدنيا إلى الله منتحا ولي أمير المؤمنين مخافيا يزور مزار الحق روض نبيه وقد طاف بيت الله بسبع حاليا دفنا فوق لو أن جبده يزور مزار الحق روض نبيه وقد طاف بيت الله بسبع حاليا درى من درى أن الحكيم إذا نال قد خطه بطن حواه وتدانيا صلاة وتصميم على قمر الهدى فقد ساد من يمضي ومن كان آتيا مع الآل والأصحاب من بلغوا المدى من الدين والتقوى ومن جاء آليا رضي الله تعالى عنه وارضاه عنا به آمين. هذا سيد أبو بكر رضي الله تعالى عنه boobu demee qasida bi ci Cheikhul Hadji Omar Foutiyou dafa gënt gis ko mu jox ko raisin mu di ko séddale ma di ko xanaa boobu la xam ne lépp lu waay amati ci tariqa bi yaa koy jox loolu nag moo waral sax tariqa bi secret yi xaw na bari tuuti ndax lu ñu wax ni suñu borom tabaraka wa taala bind na téeméeri junni ci yeneen ak ñaar fukki junni ak ñeneen ci junni adadul mursalina
ñetti téeméer la ak fukk ak ñett asmaul idrisiyati ñeent fukki tur la ak benn yonent yi ñuy bari bari seen baatin ñeent fukki yonent ak benn rek ko ci xam am na ci ñeenti tur yoo xam ni ñeent yonent rek ko xam am na ci tur boo xam ne yonent yàlla Muhammad rek moo ko xam ñu ne nag fa lamma xaana waqtu zuhuri xaatimul anbiyaa yi saara ismu zaat fi xaqihi allahu taala li nga xamee ne xaatimul anbiyaa yi mi ngi bëgg a feeñ nag dafa mujj ismu zaat bi benn yonent jotatu ci diggante yàlla ak yonent bi la nekk duñu ko remplacer jox leen asmaa u sifaat waaye ismu zaat bi gisatuñu ko moo tax na ñu wax ci ñaan gani allahuma bismika alfardil jaamici لمعاني الأسماء كلها أسماء الذات وأسماء الصفات الذي لا يشبه كل اسم في تعبيره وهو الله gisatuñu اسم الذات اسم الخاص اسم الصفات أسماء الصفات lañu gis waaye اسم الذات bi gisatuñu ko ñu ne nag اسم الذات اسم الخاص mi ngi jóge ci biir اسم الذات nee nañu li tax nubuwa gi wàccetul te mu'jizaat bu sallallahu alayhi wa sallam daan def ñii koy remplacer man ko def comme ñoom foofu la yàlla jaarale secret bi ismul xaas mooy maqaam Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ismu zaat li muy foor foor ismul xaas ko gën a foor te ci biiram la jóge li ko waral nag mooy mahabba cofeer gi nekk ci diggante yàlla ak yonent bi kooku nag du neex a expliquer ñu jàll ci xaqatul muhammadiya xanaa ba beneen yoon daal ñu mën ko expliquer waaye tey du neex deret moo tax nag Seydi Abubakar radiyallahu taala anhu ci wàllu xaqiqatul muhammadiya mu wax ni Abu Yazid al-Bastami ba mu cay xuus dafa dem ba mujj mu ngëroo am na lu mu wax na ni xustu lujjat almacaarifi talaban lilwuqufi ala xaqiqati nabi sallallahu alayhi wa sallam fa idan bayni wa baynaha alfu xijaabin law danawtu min alxijaabi alawil lataadu kama taaliqu shaaratu fi dahabi nnaar wa lidalika qaala sallallahu alayhi wa sallam laa arifuni xaqatan gayra rabbi dina xuus naa ci liggi xam sama borom tabaraka wa taala ngir sàkkoo mën a xam dëgg-dëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ndekati ci mbetteel diggante bi ma taxaw ak fa xaqatul muhammadiya nekk nee na diggante ba junniy kiiraay dox na fa te junniy kiiraay su fekkoon ne kiiraay bu njëkk ba jege naa ko danaa lakk ni karaw di lakk ci daak naak safara moo tax sallallahu alayhi wa sallam wax nag ni laa yaarifuni xaqatan gayra rabbi kenn xaw ma dëgg-dëgg xam kul sama borom tabaraka wa taala moo tax